dal leen ak jàmm seen site d'information Sénégal te mbégte ak bànneex la ñuy am ñëwaat ak yéen seen émission sama mbër nag tey dafa ñëw fi nga xam ne moo di Grand Dakar ñëw seet une icône de la lutte sénégalaise du nom de Doudou Diagne Diecko ñu war a waxtaanee lépp li nga xam ne daa dëgmal ci actualité làmb ak problème yi nga xam ni moom la làmb daal di jànkoonteel Père ñoo ngi lay nuyu bu baax. maa ngi lay fay di la nuyu di nuyu waa Sénégal TV. Sénégal 7. TV di nuyu ñëpp. di nuyu seen émission bu mag bi. di nuyu Max Mbargane. émission bi la boo xam ne wax dëgg yàlla làmb rek la ñuy wax. maa ngi leen si ziar di leen ñaanal yàlla mu may leen succès. di nuyu képp kuy amateuru làmb. ñi feebar yàlla wéral leen ñu nekk si prison yi suñu borom jëlee leen fa mañ dellu seen i mbokk. yàlla wàccee fi jàmm di nuyu mbooloom làmb yëpp képp koo xam ne yaa ngi si làmb ñu ngi lay nuyu muy promoteur muy ménager muy président CNG muy ku bokk CNG de lutte muy ku bokk si làmb toute la presse ñu ngi gërëm ñëpp di nuyu ñëpp di leen siyaare. macha allah kàddu nuyoo yi am na solo ñu bëggoon xam kan mooy Doudou Diagne Diecko. waaw Doudou Diagne Diecko leen ndongo la rek boo xam ne lébu la nag. maa ngi dëkk fu ñuy wax Diecko. Diecko fi penc lébu yi la bokk fukki penc ak ñaar la bokk. donc may lébu. sama yaay di tukulóor ak lébu. sama papa di lébu. donc ma dëkk fi ñuy wax Médina. rue 29 angle Blaise Diagne. di juddoo si goxu lébu. bokk tamit si lébu. waaw. mën nañ xam la moo la motiver ba nga dugg si làmb. làmb dafa ma mës a neex parce que ñun ay xale lañu woon dëkk Gueule Tapée ak Médina xam nga côté boobu boo fa dëkkee Médina ak Fass yooyu yëpp làmb da lay neex yàlla dogal ñu amoon góor gu ñu doon wax Sarr góor gi Sarr dafa nekkoon si làmb ji daan joxe ay programme yàlla suñu borom benn gàmmu ñun fii lañ naan gàmmu suñu kër maam fi ñuy wax fi ñuy wax Ritière foofu kër maam Amadou Lamine Kane ñun foofu lañu naan gàmmoo suñu yaay yi fa lañ ak xam parce que ñoom kilif ay famille diine lañ bokk bi gàmm gi jeexee sa ëllëg sa suñu ay mag yónni ñu yóbbu ay 16 yàlla dogal ñu daje góor gu ñu wax góor gi Sarr maag sama yenn xarit mu ne leen dem marché leen ma jox leen soow ngeen indil ma ko sama kër yaayam nag mu woon si HLM Gueule Tapée moom mooy maamu Baara foofu si koñ bi mu ngi tudd Gitan HLM Gueule Tapée la ñu koy wax Gitan yàlla dogal nag foofu mun nañu bu ngoonee ñëw leen ma dugal leen làmb ji boobu làmb ngi am stade Assane Diouf daan am sand course daan am sax Émile Badiane daan am tamit stade Iba Mar foofu yëpp làmb dafa daan am yàlla dogal nag ñu dem sand course gisuñu ko beneen dimanche ñu laaj fu làmb am ñu ne ñu stade Iba Mar bu ñu ñëwee nag mu ne yéen keroog gisuma leen ñu mu ne ñëw leen ngeen bale mu jox ñu bale la stade bi yëpp maag ñeneen ay groupe la ñu woon ñu bind suñu tur bu ñu bindee suñu tur comme man dama am kër maam bu nekk rue 25 angle 22 ma ne naa dem añi sama kër maam mu gën jege ma dem añ foofu 3 heures rek fekk ma laam ñu bind ñu wax suñu tur ñu dugg dégg nga bu ñu duggee nag boobu ba léegi làmb neex dama daan dem làmb nag xaw ma sax ñuy bëre wax dëgg yàlla làmb daf ma neexoon rek ambiance bi ñu dem làmb di dem sànn course ay làmb di dem Émile Badiane ay làmb ba yàlla def nag bu ñu demee nag ba xamelu ko mbéy gee xew man may supporter mbéy gi am na ku doon supporter Robert am naa ñu doon supporter Robert ñoom Bas ñoom Samba ñu ngi dëkkoon Gueule Tapée ñoom ñu supporter Ahmed ñoom ñu supporter Robert man may supporter mbéy gi am na ñeneen ñu doon supporter Double Less bon noonu la demee woon daal waaw ak ñoom Kayre 1 gaañu na yàlla na ko yàlla yërëm Kayre 2 mii moom it sa ñooñu la bokkoon Kayre 1 daan bëre ñu dem ba muy bëre dugg arrêt ak Jéeri Sadio bari na ñoo xam ne dañ fa jóge nekk mbëra waaw man loolu moomu dugg man nag doon naa def ligue ko ligue olympique ma amoon carte après bon ma bàyyi ligue olympique terewul ma nekk amateur bu ma demee bu ma balewul dugg damay jaay gerte dugg benn maire jox ma gerte ma dugg bala ma dem
tëgg sabar. loolu ñun ñooy jiin ñooy njëkk tëgg balaa làmb ci ñëw. ñuy jiin làmb ci bu ñëwee am na góor gi jeng yàlla na ko yàlla yërëm. mën a ànd ak alkaati yi di compter nit ñi bu ñëwee paa yi ne bàyyi leen xale bi bàyyi leen donc buñ duggee nag si làmb ji ba géwél yi ñëw ñoom nga xam ne seen tëgg la. ñun dañuy bàyyi sabar yi nag yéeg si kaw tribune seetaan voilà noonu la demee. te jii nga nekk président des amateurs de la lutte mën nañ xam kañ nga toog si boppule boobu jàll. waaw 2002 lañ ma njëkk a fal. ba 2007. après ma nekk fa. continuer ba 2012. ma bàyyi. yàlla def bi ma bàyyee tamit ñu toog 3 ans ñu woo ma dénk ma intérim bi. mais la moo taxoon nga bàyyi woon. dara dama ne bon comme làmb ji ku nekk am nga xalaat man li ma def keneen mën nañoo def lu ko ëpp. loolu rek la bon et puis man tamit xam nga làmb aussi dafa metti parce que da ngay dem yenn heures yi bon boo yoree njaboot aussi boo demee ba yor njaboot. yenn heures yi xëy na dootoo ko mën a def si làmb. li nga mënoon def. bi nga xam ne amoo jabar temps boobu lépp dootoo ko mën a defaat quoi. après ma bàyyi nag. terewul damay dem làmb. après nag ñu woo ma si gërëm suñ benn xarit Diène Diouf. génn na àdduna yàlla ko yàlla yërëm. di ko jaale ak ku ñuy wax Pape Mamadou Sène. ñooñu yàlla leen yàlla yërëm. ak góor gi Ibra Diop mi nga xam moo fi nekkoon. ak suñu Baye Malick Niang. léegi ñi ko organisé woon na nga xam tey ñoo def récépissé bi am. depuis 1981. am na ñu fi des. Pape Mamadou Sarr Saliou Seck bëgg a jàmm. Mbaye Ndoye Wakaam. ñoom Maam Ngor Fall Pàkk Lambaay. donc ak Mourid Gueye. ñooñu ñoo fi nekkoon ak góor gi Moussa Thiam. ñooñu tey ñoo fi des ñu ngi ñaan yàlla ñu gudd fan. ak wér-gu-yaram ak ki nga xam ne mooy Taala mi nekk marché Kermel. ñooñu ñu yàgg lañu si làmb. donc ñooñu tey ñoo fi des ak ñeneen ñoo xam ne. génn nañ àdduna am na ñoo xam ne. dematuñu làmb ay góor gi Abdou Kani Ngom ñooñu ñoo fi nekkoon. donc ñooñu tey ñoo xam ne nekkatuñ fi. ak góor gi ñuy ñaanal tamit Baye Malick Guèye Baye Ndiaga Guèye Touba Sandaga ak góor gi Ngañ Thiam Baye Ndiaga Guèye Touba Sandaga nekkoon na fi représentant des Mourides. waaw après suñu papa Serigne Ngom mu génnee àdduna moom moo ko remplacé woon. donc ñooñu liggéey nañu lu bari si nit ñi. fonk doomu aadama yi. fonk taalibe yi. fonk nit ñi di def lu baax. parce que tey ay nit boo leen jiitee da nga leen di mënal dara. man nag si ñooñu laa doon xool seen jikko. pour liggéey pour yàlla may na ma tey ba dëgg yàlla yëg naa doomu aadama yi ku jiite ay nit da nga leen di yëg respecté leen. te ñooñu si ñooñu laa ko royee daal. waaw ay mag yu baax lañu. ñi fi des nag ma leen ñaanal yàlla guddal seen fan ñu yàgg fi. nga nekkoon 2012 nga arrêté 3 ans après nga ñëwaat di gérer intérim bi. après rek ñu def assemblée générale. fekk gars yi bi ma waxee amoon na ay candidat man sax amoon naa si candidat. mais fu ma dem di campagne ñu ne ma ñun yow la ñu soxla. ma bañ gars yi ne ñun nag yow la ñu soxla. loolu moom indiwaat ñu def assemblée générale ma keneen ma gañe ko yàlla ba léegi. ba léegi instant yii dafa góor assemblée générale. non instant yi wax naa keroog rek maa ngi koy waxaat. parce que kii gënoon am Pastef si ñun. dafa génn àdduna muy Diène Diouf. donc léegi nii war nañu mën a organiser waat. mag gars yi ñoom Saliou Diouf nga xam ne tey mooy président lutte traditionnelle. yaa ngi dégg ak ñoom Modou Diouf. ñooñu tey ak Alioune Ndour. war nañu mën a daje ñu xoolaat ak ñoom Saliou Thiam gars yi yëpp ñoom Cheikh Sarr. Atoumane Gaye ñoom ñëpp daal ñu xool nañuy defee keneen ñëw tamit yor leen ngay parce que adduna bi. nit du ne yaa fi ne chaque jour. kon yow doyal nga daal ci. waaw man amul problème man na làmb ji comme que léegi gis nañ ne et puis léegi am nañ ay xale yoo xam ne ñu ngi fi ñoom góora. am nañu ay góora am nañu ay gis nga ko góora xale la mu ngi fi. gis nañu Amdi Moustapha mu ngi fi. gis nañ fi yeneen xale ñu ngi fi. ñoom Cheikh Gaye ñoom bari na xale yoo xam ne tey. kii mu ngi fi nu mu tuuti
Samba Dieye. bari na ay xale yoo xam ne bu dëgg yàlla am nañ volonté. ñu ngi si kii ñoom tey mun nañ daje. ñu jox leen mbir yi. ñu def assemblée ñoom ñu jox la. ñu continuer ñun ñu nekk seen gannaaw di leen conseiller c'est important. tey jii sa bilan la nga ci mën a tirer. waaw man pour man sama chaque jour damay wax ne man du ma man may wax bilan bi. ñi nga jiite ñoo lay wax ne la vraiment li def nga fi lii def nga lii parce que day mel ni da ngay vanté wu. mais wala mais yow mi jiite. mën nga dresser sa bilan. waaw mais mën nañ dresser bilan mais li am solo man pour man. chaque jour gars yi ñooy wax président lii defal nañ ko secrétaire général ne lii def nañ ko lii def nañ ko lii def mais man sama bopp chaque jour damay wax ne du may nitu di wax di def naan maa def lii wala maa def lii wala maa def man du ma genre boobu. damay bàyyi rek ñi nga xam ne ñoom parce que tey dañuy wax dëgg. booy buñ la jiitee. nga naan defal naa leen lii te fekk da ngay fen amul sens. ki nga defal yow. mu yëg ko mooy wax ne man gis naa. dëgg yàlla gis naa sa taxawaay. biñ la falee li ñu defal wala nangam loolu moo am solo. waaw yan problème nga jàngoonteeg sa biir bilan. bon aw ma si problème. dëgg yàlla aw ma si man problème bi ma am rek. si làmb. mooy xeex bi. violence. la violence. mooy sama problème. làmb man pour man tant que nit ñee ngi seetaan di ñibbi. pour man làmb neex na. man loolu mooy neexal sama làmb. mais combat ak diw daana franchement. safatuma. amuma sens. man li am sens si man. mooy làmb ji neex na. nit ñi ñibbi nañ si jàmm. ñëw nañ si jàmm ñibbi nañ si jàmm. man loolu mooy neexal sama làmb. waaw. lan nga jàpp ni moom lañ mën a def pour éradiquer li nga xam ne moo di violence bi nga xam ne moo. bon li ñu mën a def mooy rek ñu ngi gërëm police di gërëm gendarmerie di gërëm sapeur pompier yi. ñoom ñëpp ñu ngi def lu ne pour violence bi dañ. violence bi jikko la. boo xam ne nekkul si bois làmb. dafa fi ñëw. dafa am ñoo xam ne tey ñooy créer violence pour di si dund. parce que dañ toog oto jàmbur jël xaalisam. dañ dagg seenu jàmbur dañ agressé. ñooñu nag lañ war a xool. fu ñuy jógee. ak nu ñu mel. ñu xeex ak ñoom ba dootuñu fi ñëw. loolu bu amee làmb dina nekk si jàmm. ñu bañ a bàyyi arrangement yi. yow nga xam ne kii lii mooy liggéeyam. day ñëw si làmb ji def lii nga ne doo ko dénoncer. doo wax ne kii lii la def kii lii la il faut ñuy waxante dëgg. képp koo xam ne yaa ngi def dara lu bon nañ leen diw mii mooy def katu lu bon bi. waaw ñu mën na parce que làmb ñi si am dara dafa bari. ñi si am intérêt dafa bari. voilà. ñi ñëw si actualité bi nga xam ni moo am si làmb ji gis nañ combat yi nga xam ni moom moo taxaw Modou Lo Ama Baldé mu nekk derby entre Parcelles ak Pikine Siteu Lac de Guiers démb def nañ seen face to face Tapha Tine ak ki nga xam ne moo di Eumeu Sène da nga gisee affiche yooyu noonu. waaw affiche yooyu affiche làmb yu baax la parce que ñun dama naan wax ne. mbër yi dañoo war a fekkante si kaw. parce que mënuñu jël ay. juróomi mbër rek ñuy bëri seen biir ñi ñeenti yoon ñuy juróomi yoon loolu vraiment c'est dépassé. donc xale yi war nañu mën a jóg ñoom ñu may xale yi sens. grand contre petit bi. grand contre moo waral Boy Niang bëri woon ak Balla Gaye. du dëgg. donc tey Tapha Tine. yàgg na war na mën a dem si kaw. tey ñoom Eumeu Sène mën na ko may na ko pour mu bëri ak moom. bëri woon na fekk Balla Gaye. donc mbër la. Boy Niang mbër la. Modou Lo nangu na bëre xale yi. nangu na bëre Boy Niang. parce que ki daan Balla Gaye mu daan la ñaari yoon war na mën a bëre yow. Ama Baldé ku ko bañ da nga bañ a bëre moom. tey Lac de Guiers bëre na ak Siteu. dafa war a bëre moom. parce que ku bëre Boy Niang war a mën a bëre Siteu. donc lamb ji mu ngi ñëw. tey Reug Reug war na mën a am combat. Serigne Ndiaye 2 am na combat moo ko Serigne Ndiaye 2 am na combat. yaa ngi dégg donc il faut mbër yëpp am combat. bu ñëpp amee combat. ñëpp bu ñu amee combat macha allah. voilà. Ama Baldé ak gis bu amee combat macha allah. Ama Baldé Modou Lo muy lamb yi nga xam ni moom la amateur yëpp di xaar depuis tant d'années lamb ji mënul am. ren jii nag le 5 novembre ñu war a bëre naka nga gisee état physique gu ñaari mbëri. waaw xam nga man nag gisuma leen dew ma si ñoom. xool suivre ma leen. li ma xam rek mooy foofu aussi am na lu ma fi bëgg a wax.
buñ jël politique bi bu ko indi suñu làmb. ay Ama mooy Ousmane Sonko kii mooy Amadou Ba yooyu nañ ko bàyyi. làmb foola ak ree sport kenn su dugal politique. kon politique bi amul place ci sport. amul place ci sport. Lamine Samba ko wax te loolu mu wax teg ko fenn. kon da nga jàpp ne làmb yi dañ ko bëgg a politiser. si dañ ko bëgg a politiser. te loolu la moo tax nga ne dañ ko bëgg a politiser. non loolu waaw parce que wax nañ ko. te déggoo benn kilifa bëgg a weddi. te loolu dañ ko war a weddi si làmb ji. ñun xamuñu Ousmane Sonko xamuñu Amadou Ba si làmb. man xawma si man du ma tudd benn leader si wàllu làmb. ki nga booy politique am na bésu politique nga dem politique. est-ce que yaa ngi dégg. suñu làmb ji mu ngi si dugal ay politique. Ama Baldé mbër la. am na xolam. Modou Lo mbër la am na xolam. dañ koy jenc seen quartier ak seen i bés mais bés bi bésu làmb la. comprendre la. tu bésu ay politique. nañ bàyyi yooyu. politique bi nañ ko teg fële. te ñaari mbër yi bëre. ci ful ak fayda ku daan ñoo xam ne moom daan la waaye ñi nekk fa indi fi incident politique. xeex ak xuloo seen influence yooyu ñun xamuñu ko. ñun làmb la ñu xam seetaan ko dem suñu yoon. combat bi foofu la toll parce que wax nga ko sànq sa biir wax. camp Sonko ak camp yi nga xam ne mooy. yooyu nag na yem foofu seen kër yi. buñ ko indi si làmb ja. ay camp Amadou Ba camp Sonko. ñun loolu safuñu ñun amateur lañu. làmb moo ñu ñor. politique bu jotee dinañ dem voté ji fa ñu war a voté. ku nekk dem sa yoon. mais làmb ji bu ñu fi indi affaire politique. loolu maa ngi ciy proposé. di wax président CNG. na si jël ay mesures. ñun ñëwuñu fi benn t-shirt Sonko wala benn t-shirt Amadou Ba waru dugg si làmb ji. war nañ joxe déclaration ne képp fi indi t-shirt Sonko wala ak Amadou Ba si làmb ji dañ lay suspendre. ñëwuñu pour ñooñu. ñu dañuy bëre. bëre moo ñu indi nañ bëre ku nekk daan ku daan dem ku ne loolu mooy yoon. ñu ñëw si aspect technico-tactique affiche boobu noonu boo ñu ko doon décortiquer tey jii. waaw affiche bi mooy Modou Lo mën na bëre fa tabaarakalla macha allah am na fit mën na xeex. Ama am na fit mën na xeex mën na bëre. li ma si mën a xam mooy. xeex yi dañul benn. Modou Lo mën na kor nit. di xeex ak moom. mën na laaw. Ama mën na taxaw jam di xeex avance ak avancé. combat bi mën na am dóor mu daanu. mën na am bëre. mais ñoom ñaar suñ xeexee kan moo ëpp avantage. ku nekk am nga sa avantage bopp. kii bu sax bi buñ naan xeex. dóor xam nga kanam yëpp benn la foo dóor mu metti wala déet. voilà. loolu mais ki si am avantage chaque jour mooy ki nga xam ne day xool di dóor. bañ a asaaloo sa xeex asaaloo booy xeex di dóor. yaa boobu avantage ki nga xam ne day gumma rek di dóor xamul fan lay dóor. kii xool di dóor moo ëpp sens. mais dóor mu daal mën na fa am bëre mën na fa am. mais buñ bëree kan moo ëpp avantage. ñoom ñaar mën nañ bëri. ku si nekk xam nga xeex buntu la rek. xeex mooy déclenché mosoo si ñaan ku daan ñu ne la dañ doon xeex kii diw moo daan dañ naan diw moo dóor na ko mu daanu wala nangam mais li am solo dañ naan kan moo daan. dóor moom buntu kese la. waaw kan mooy sa favori kan nga jàpp ni mooy favori si combat bi. non fu mu toll bu ñuy wax favori dañ naan Modou Lo mooy favori parce que mooy roi des arènes. moo yor trophée bi. kon jeex na. moom mooy favori. oui moom mooy roi des arènes. roi des arènes nag yaay favori. parce que gars yëpp dañoo bëgg a jël couronne bi si yow. kon moom mooy roi des arènes. ma ñëw si combat Siteu ak Lac de Guiers muy combat grand contre petit expérience face à la jeunesse démb def nañ seen face to face naka nga gisee communication ñaari mbëri. waaw seetaanu ma ko nag parce que démb dama am fu ma demoon. guddee. mu ñëwee damaa sonn. sangu tëdd seetaanu ma seen communication. mu dëgg yàlla seetaanu ma ko. gis nañ ki nga xam ni moo di Siteu di tëkku Lac de Guiers tey jii boo ñu doon analyser le combat. waaw xam nga mbër yi moom ku nekk da ngay tëkku ku nekk da nga naan maa mën. ku nekk day merloo moromam. bon ku si muusul nag ba mer. ba nga dem làmb ja ñu daal la yaa ko def. Lac de Guiers mbër mu mag la c'est pas la première fois. ku daan Yékini mbër mu mag la. kon kooku mbër mu mag la. donc Siteu
bëri na fi. daan na fi ay mbër. kon nag tey bu ñu demee ba ne day bëre Lac de Guiers. nga xam ne Lac de Guiers mooy mbër mu gën a compliqué si mbër yi. ku naqaree bëre la. moom yàkkamtiwul dara. kon nag yow it boo ñëwee bul yàkkamti dara. mais Lac de Guiers est cette fois-ci qui change de stratégie. Lac de Guiers moo nekk mbër boo xam te ne dafa défensif mais nee na combat bi moom mooy attaqué. waaw ñu xaar ba xam ndax moom mooy attaqué mën na nekk de waaye loolu yëpp ñun gisaguñ ko. balaa ñuy gis ñu xaar ba làmb ji pare dañuy xam ndax Lac de Guiers dina dem wala du dem. ndax Siteu dina dem wala du dem. c'est que xam nga tey làmb ay naxante la rek. bataille psychologique. voilà léegi naxante boobu nañuy xaar ndax original la wala adaptable la moom la ñuy xaar. je dem la quoi ku ne day jéem a nax sa morom. ku nekk day jéem a nax sa morom. kii bu nekk li ngay indi xamoo ko. li nga bëgg a indi doo ko wax sa morom. te làmb ji nag la ñuy xam ku nekk li nga indi. waaw te làmb ji lañ koy xam. le retour de Nicky Locolaay mu taxawal combat bu mag ci diggante Ada Fass ak ki nga xam ne moo di Gouye Gui. waaw léegi moom ba dëgg yàlla nit ku baax la. maa ngi koy nuyu di ko féliciter di ko encourager et puis di ko gërëm ci dara mooy Moustapha Guèye bi mu tuddee làmb ji. mérité na ko. parce que lu tax mérité na ko mooy dafa bëree ba carrière am jeex. ba léegi mu ngi ci làmb ji. am na ñoo xam seen carrière dafa jeex dematuñu sax làmb. te li ñu nekk tey làmb moo leen ko teg. mais encadré wuñu xale yi. comme ñoom ni ñu leen doon formé. ba nekk champion. defuñu ko seen poulain yi. moom jeexal na. mu ngi encadré xale yi. di si créer ay champion. di wax ak ñëpp njaboote ñëpp. mbër bu ko jox cër. boo ñëwee laaj ko sama combat noonu laay bëree mu wax la xalaatam. kon kooku mérité na loolu. Barki Demba Ndiaye it bi président di recevoir làmb ci moom moo tax ñu recevoir. kon moom mérité na lu nekk si làmb. maa ngi koy félicité di ko ñaanal bés bi yàlla defal ko si jàmm. ak wér-gu-yaram. te bés muy bés bu sotti. di aussi remercier Luc Nicolaï. vraiment xel bu mu am tuddee ko Moustapha Guèye ñu ngi ko si gërëm di ko sant. di xam ne tous les amateurs de lutte incha allah dinañ dem làmb ja parce que Moustapha bari na ay amateurs. bari na ay amateurs. sans compter amateurs yi war a seetaan mbër yi. xam naa ne ku yéex doo am place. mu nekk làmb joo xam te ne ñaari génération Gouye Gui ak ki nga xam ne moo di Ada Fass. waaw Gouye Gui Ada Fass dafa xew. macha allah yàlla may na ko mbooloo. li ñuy ñaan rek mooy ñoom Adama Soumaré. Gueule Tapée Fass Colobane. bi nga xam fa la dëkk. ñu gën koo jàppale. mu xam ne làmb. njariñam la. bu si duggee njariñam la. bu si jénnee njariñam la. kon nag boo amee sa njariñ da nga koy téye fonk ko. na ko téye fonk ko entraîner. seet xam li nopp si gannaawam. nga xam ne bu daanoo du ñu lekk du ñu naan. mu def ko si xelam. bu ko defee rek dina nekk champion. Gouye Gui nag Gouye Gui neexut a yëngal de. Gouye Gui pour nga yëngal ko. il faut nga sérieux. entraîner techniquement ak forme. pour mën a yëngal Gouye Gui. waaw Gouye Gui nag champion la. ñu ngi koy ñaanal moom it. ñoom ñëpp ñu ànd ak wér ak gudd fan. ba bés ya ñu bëre ko si jom ak si fulla incha allah. waxtu bu ñuy joxoon daanaka jeex na ñi lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokki internet yi. waaw maa ngi nuyu ñëpp di leen nuyuwaat encore di la gërëm di la sant. tax nga ñëw sama kër. pour ñu def émission bi. di nuyu njabootu làmb yëpp. di ñaanal daal Sénégal yàlla wàccee fi jàmm. ñu ngi préparé ay élection ku nekk ka nga faral ko. ku gañe ñu xam ne kookoo gañ. ñu bàyyi xuloo bàyyi xeex. bàyyi yàqalante. amul benn sens. yàlla mooy may ku nekk li la yàlla may naa la doy. keneen ki ko yàlla may nga yéene ko loolu moo am solo. soxorante amul benn sens. yàlla may xol bu rafet. te ñu yéeneente ñëpp jàmm. amateurs yi aussi maa ngi leen di gërëm di leen sant. di ñaan amateurs yi bari xaalis trop. parce que làmb yi bari na. bu ñu mën a dagg billet yi bu baax di nuyu nag waa immigré yi ñi nga xam ne ñooy seetaan Sénégal 7 maa ngi leen nuyu di leen ñaanal ñoom it yàlla may leen xéwal parce que dëkk yi ñu nekk dañ fa nekk pour ut dara pour ñëw Sénégal may leen xamal tamit di yàq suñu
consul bi nga xam ne yéen mooy bind seeni njaboot. buñ juddoo. defal leen carte d'identité defal leen passeport. yàq ko amul benn njëriñ. bu ñu xeex. di yàq alalu réew mi. te mooy seen njëriñ ñoom. ñun Sénégal gii bu ñu bëggee passeport. fii la ñuy dem ut fa ñoom nag consul bi bu tëjee ay kayit itam. ñoom du ñu am kayit. kon nag képp ko doon def. na nga ko rëccu xam ne amul benn njëriñ bu ñu xeex bu ñu xuloo yéen immigré yéen a bokk ndey ak baay. ku nekk da nga jóge réew mi pour outil loo indi. politiciens yi bu ñu leen jaxase. ku si nekk am nga koo faral. mu jotee demal voté ci. mais bu ñu jar ngeen di xeex ngeen di xuloo benn politicien jarul xeex ak xuloo ñoom ñu ngi juboo seen biir politiciens yi. dañuy waxtaan seen biir ñu ngi naanandoo café seen biir. ku si xeex mbër yi tamit ñu ngi waxtaan seen biir. di ànd seen biir. ku si xeex ndax mbër yaay perte boo dee yaay perte. jarul xeex jarul xuloo jaru ko maa bëgg Pape Ngagne Ndiaye man maa bëgg a Max Mbargane wala maa bëgg a diw ku neex bëggal ki nga bëgg. mais jarul xeex jarul xuloo bul bëgg a diw bëggal kii dong. ku nekk amul fenn yàlla mi ñuy sàkk sax. am na ay nit yoo xam ne moo ñu bind. te bëgguñu yàlla. tout à fait. te pourtant yàllaa ñu sàkk. nanguñu ñoom yàlla am na. kon nag yàlla bàyyi leen si àdduna mënoon na leen jël yóbbu leen wan ne man maa leen fi teg. mais day bàyyi ba seen waxtu jot mu ne leen kaay leen. ku nekk faa nga nangul ko lim gëm. pour mu am cohabitation boo waaw loolu mooy àdduna. loolu nag moom fi nekk nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi. jërëjëf wa salaam. di la jaajëfal bu baax sa disponibilité.